boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme. waaw jërë ngeen jëf ba tey comme niñ ko doon defee léegi rek ak suñu yaay yooyu noonu dañuy ñëw ak ñi nga xamante ni ñooy di suñu ay gan jugee ba Pire ñëw teewaay bi bokk ak ñun li nga xamante ni mooy mbégteem xasida yi soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax di la laaj nga fàttali ñu tur bi. salaamaaleykum alhamdulilahi wasalla bada ala lati bihi lana huda bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbi zawina walil wali ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi soxna Khady Dieng jóge ba Pire. waaw soxna Khady ñu ngi lay ziar bu baax di la jaajëfal ci teewaay bi nga xam ne teew nga ko jóge ba Pire ñëw fi nga xamante ni moo bokk ak ñun bisu mbégteem xasida mi nga xamante ni moom la ñuy amal fii saa su ne soxna Khady naka nga dundee bis bi nga xamante ni mooy bisu xasida te tamit nga jóge fu sori ñëw teew ak ñun bokk ak ñun ak tey jii naka la waa Thiaroye Géej nga xamante ni waa Touba Thiaroye wan nañ la ko loo xamante ni kontaan loo na la ci seen bis bi nga xam ne mooy bisu xasida dañuy santaat yàlla bu baax rek sant Seexu Xadim bu baax ndax yaakaar naa lii moom lu am solo la dañ leen ci sant bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko taxawal mi Safinatul Aman bu Touba Thiaroye Géej te ñuy am mbégte bu baax ci teewaay bi nga xamante ni teew nañ ko fi ndax yaakaar naa ku wax bisu xasida moom muy alxuraan ak xasida te dañ ciy sant bu baax ndax ñëw ci bisu xasida yiw la ak yokkute ndax yaakaar naa jàng alxuraan ak xasida dara gënu koo kawe kon dañ ci sant bu baax di leen ci jaajëfal wax dëgg yàlla am na solo lool. waaw jërëjëf soxna Khady kontaan nañ bu baax rafetlu nañ bu baax li nga xamante ni wax nga ko ci ñu ñaan rek lépp loo xamante ni barke lu baax la fi barke la fi yal nañu topp ñun ñëpp lépp loo xamante ni ñu ngi ko fi sàkku rek yal nañu ko am te mu gën ci ñun kon nag duñ def lu dul bàyyee leen ngeen topp li nga xamante ni mooy des ci bis bi fii ci Nour Darayni TV ndax lépp loo xamante ni am na fi rek dinañ leen ko indil incha allahu rabbi jërë ngeen jëf. boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.